mbokk yi asalaamaaleykum bismillahi allazi la yadru maa ismihi say in fil ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim. Abdou Karim Gueye macha allah tey nag moom wax dëgg yàlla nee na daa ñëw ba teewu këyitam day bañ a fàtte muy lu am solo nag. Gis nga Abdou Karim ni nga góorgóorloo ci aaya bi yow xam nañ la dangaa yàgg a wax ne dangaa bëgg diine, waaye Abdou Karim li nga def kaso yëpp wax dëgg yàlla am nga ni waroon naa fekk nga gën a aaye nii, mais nag amul jafe-jafe jàng du wees gën cee góorgóorlu rek gën cee bàyyi xel. kaso fu ñuy defaroo la, yow rek lañ gis ku dem kaso te def jariñu ko dara di gën a dof, mais nag gis nañ ne yaa ngi defi jéego. bon loolu nag muy lu ama am solo, waaye aaye boobu nga xam ne tey moom laay wax maa ngi sant suñu borom. xam naa li ngeen wax tey jii la woon sama procès man ak Ousmane Tounkara bi ngeen xam. Nga xam ne ñun la porté woon plainte man ak Demba Thioune ak li nga xam ne tey ñoom la ñuy wax waa Feeling Dakar. ca bañ koy def fekk dañu doon wax ne dafa am waajoo xam ne Pastef la bokk triande benn nit ànd ko ak koo xam ne benn rakku ministre jaay oto ba pare liñ ci wax daal loolu sax taxumaa jóg bi mu ko waxee nag liñ ci tudd Pastef tax ma ne waa ji ne ko nag na leer Pastef dafa bari ay nit, waxal bu fekkee doomi Sonko la wala muy rakki Jomaay mu leer, ndax fii moom parloo wuñ fi. bon mu taxaw ma ne ko déet parti bi la mu doo leen tuumaal, ci laa ko laaj ne ko jox ma xool. bi ma xoolee ma gis muy bund turu Ousmane Tounkara ma ne ko nag kii sax taxaw na ne Ousmane Tounkara taxaw na ne bokk ma Pastef, kon waroo ko woon a boole Pastef ba naan nangam ak nangam. loolu nag bi mu ko naqaree nee na dafa porter plainte, ku ne nag wax na nee na naa baalu. ma ne leen nag baaluwuma ndax tooñu ma, su fekkee ne sax loolu mooy tooñ jasim, bu fekkee ne lu ñuy war a tëdd naa ko tëdd, bu dee lu ñuy fay naa ko fay. ku ne wax na dangaa dëgër bopp nangam ak nangam, ma ne leen am na loo xam boo ko defoon jarul ngay wax ci penc bi, parce que mooy kon li nga doon wax ñeme woo ko la wax nga lu la wóorut, dootoo amati crédibilité. moo tax bu ngeen fàttalikoo ci bis boobu ki jiite télé ba kiñ ko dénk ñëw na jéggalu, ku ne jéggalu bi ñëwee mën na leen jéggalu ma ceddo la du ma tooñ bay jéggalu foofu la nekk. bu ma ko tooñoon yàlla xam ne damay taxaw jéggalu ko, mais dama jàpp ne wala boog jàppoon naa ne tooñu ma ko. suñ borom nag def na li gën tey ko fonkoon la mbir mi, ndax li sëñ Mourtala doon wax ci xeex la ko doon wax sax ndeysaan, mu ne lu mat a moytu la waaye boo ca tolloo na nga ko fonk lool. fonkoon naa ko nag ndax yaakaar naa ne màggal Tuuba àllarba ja ba ca kii ba rek laa départ ci ngoon gi ñëw fanaan si ñu renvoyé waat ko, boobu moo doon juróom-benneelu taxaw, yaakaar naa tey moo doon juróom-ñaareel. tey nag yàlla dogal na may jaajëfal maître Bamar Faye, avocat bu baax, seetaan ma dereti ceddoom yëngu mu ñëw ne ma dama lay défendre gratuitement. am na nit ñu baax ndeysaan, ma wax ko mu ne ma yow mu ne ma boo ma doon fay boobu sax ma jëlaat li ma doon fay, yow dama la koy defal gratuitement. tey yàlla dogal na moom dong moo fa nekk avocat far, même Thioune bi ma ko seexal sax avocat am dafa jàppoon tab jawoon, waaye li ma leen waxee nit ku baax rek avocat Thioune daf ko mujj wóolu ci mbir ba ne ko plaideel ma. mu taxaw bi mu taxawee ci kanamu juge bi ne ko nangam, mu ne ko non tey du ñu jóge fii nag wax dëgg yàlla, parce que mbir mi nañ ko àtte. ñu xool ci lañ mujj daal ne l'action civile est déclarée irrecevable, maanaam l'action civile est éteinte, beneen nati tàbbi na géej. li ci sant ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ñu ci doon supporter, du lu ñuy jimaamoo du lu ñuy bàkkoo, dañu jàppoon ne tooñuñu rek wax dëgg yàlla am te buñ ci duggoon ba ci biir am na sax preuve yi ma ci am yoo xam ne wax naa ko ba tàyyi ne jaralu ma di ko wax pour di ko exploiter, pour dafa xaw a laal mbirum vie privée. moo tax man yooyu daa jaar ne ma jaar ne, mais li ma gën a tax a jóg nag jàmbkat bi jàmbati na, waaye man li mu jàmb fii laa bëgg nit ñi déglu ko bu baax, bàyyi xel état d'esprit bi jàmb tey boppam la jàmb. est-ce que mën nañ continuer toujours di kata? il faut que ñu aussi ñu jënd galaas seddal am réew looloo ko yor, waxtaan def lii jàmm. radicalité moo leen fa yóbbu de. te moom lañ koy téye. dégg nga loolu nga xam ni par exemple Waly Diouf Bodiang wax na ko. radicalité moo leen ko jox radicalité lañ ko war a téye. bu tuddee Waly Diouf soit may reetaan c'est que c'est mon ami, je l'aime bien franchement. c'est que Waly ba xam dafa wuteeg Waly bay gis fan yii Waly Diouf
parti socialiste bokkoon Tanor boole Ousmane Tanor Dieng la Pape Ngagne xanaa xam ne kuy ànd ak Ousmane Tanor nekk boobu waroo nekk nit ku radical am nga loolu mooy Waly Diouf Bodian. ana Barthélémy Dias Waly man dafa nekk inspecteur des impôts mu ñëw jamonoy Macky Sall may am ay redressement fiscaux Waly nekk sama secteur foo ma see amee problème may ñëw Waly. ngay fenal Waly de sa gars yi gis nga de mu jël téléphone am lijjanti ko arrangé ko. ay fenal Waly. avec beaucoup de sympathie. ay billaay gisu Waly génn daa nekk ci dëj tay rek. gis nga bi ñu rajee fii Ousmane Sonko man maa ngi fàttaliku toog naa Waly Diouf Bodian il avait les larmes aux yeux. naan ma kii sama doomu ndey la sama mbokk la sama xarit la. c'est plus que ça. xam nga lu mu ci teg. grand maa ngi ñaan yàlla. fekk boobu Sonko été candidat député mu am mandat député ndax mu mën a am lu mu yore njabootam. pour te dire kon kooku c'est vraiment un homme. gis nga li Waly Diouf Bodian wax ne réew mi ci radicalité lañ ko jëlee ci lañ koy yor gis nga bis bu ngeen teggee loolu rek yàqu ngeen ñii def nañ liñ man yëpp dañoo dem ba làccal liñ mën a yàq yëpp yàq nañ ko jàppoon nañu ne gouvernement bi du am solution aj ko ci FMI nangam gis nga même foofu sax danaa fa dugg waaye radicalité bi ñu nekk moo ñu may lii nit bu mbaam loo nga law be ci kawam loolu mooy dëgg leneen lu leen nit wax lu mooy lii nekk fi di jéem a jaay naan waaw nañ wax ne damaa civilisé wala chaque jour ma dégg ko tey rek ci tribunal fi ma nekk di añ biñ demee pause dafa am koo xam ne xamante woon nañ dañ daan daje ci débat muy metti APR la bokk mu ñëw ne ma Saa Wolof lenn de laa lay wax jubbu biñ la xamee bul ko dindi di nga am nag ñoo mu ne ma xam nga faruma ak yow mu ne ma lii sa identité mu ne ko mu ne ma bul ko dindi da nga dégg ñu naan la waaw nii nanga chaque jour nga dégg ko effectivement loolu mu ko waxee te xam naa ne ci xolam la ko tibbee mais effectivement loolu la mu ne ma Saa Wolof mu ne ma amul benn leader bu bëggul ñu défendre ko te boo amee sa leader muy nit ku baax nga xam mu convaincre la demal ba jeex te effectivement loolu fekkoon na ma ci man loolu mu wax chaque fois waaw non teel sa image parce que yow mën nga jékki-jékki élection législative bu ñëwoon tey boo bere woon sa nangam ak nangam da ngay dem taxaw balaa boobu sa image nag ma ne ko mu ne ko sama image man jamono bi amul njariñ image projet bi bu jàllee rek lépp baax na te kenn du ma dégg may saaga waaye kenn du ma mais ñàkk fayda pour di xullee ay fenkat di fen ak a tappale ba yàqal ñu suñu lii nga xam ne ci la réew mi nekk danaa ci ñëw te moo war a doxal réew mi te ñëpp gis nga ci état d'esprit ñoom ma jamal ci ngay xamee ne ci la lay gën a firndee la ñu ngi ci lu baax gis nga bi mu demee ba xam ne baax na yaa ngi dégg mu naan France bu loxo France du ci parce que même pour FMI baal la il faut mu am ko porter sa candidature moom dafa fàtte ne maanaam Fonds monétaire international dafa fu mu fàtte Chine ak keneen pourtant Chine la Ousmane Sonko dem président Chine gën koo fonk ana Turquie wala keneen ak keneen France dong moo fi nekk problème bi mooy xam nañu ne ñii fulaak fayda gatsa diplomatie dafa laaj gatsa buñ demee ba Donald Trump di invité président Bassirou Diomaye parce que gatsa alxatiri gi ko Ousmane Sonko tegal ci suñu Lion basket yi waroon a dem téye leen sant kii gërëm ko France a ngi bëgg a dee parce que xam na ne sans Sénégal moom moo ñu gën a soxla ñun nag nekkuñu fi di naan dañoo radical ci kii wala nangam lépp lu ñuy def pour intérêt Sénégal lañ ciy xool pas de layam may wax ne patriote yi nañ gën a fàtte seen bopp ñëpp a bëgg a dem kaw mais suuf mënul ñàkk gaay dafa am loo xam ne sant yàlla la benn bakkan niilu fi benn loxo bu dagg wala nangam wala jafe-jafe bu ci nit am ndax xeex bi niilut su fekkee defoon nga ko ngir yàlla foofu laay wax mooy def te yàlla tax man du ay bëti Ousmane Sonko yu rafet nii wala nangam moo tax ma topp ko de déedéet dama jàpp ne mooy ki fi gën te ba nëga ni mi may gën a firndeel ne ci loolu la ne amul dara lu ma ciy réccu parce que sama dinaa ci ñëw sax mooy aaya bi Abdou Karim doon nafar tey te jàpp ne bu ko taree du ko mokkal ba boobu nga xawal loolu li ci suñ borom digle la lim ci digle lan nga ciy gis muy ab jaamam lor sëñ Tuubaa sax wax na ko an nafu wa dur mina rahmaani képp yàlla képp moo la mën a lor nga loru wala mu bégal la wala nangam mais nag Karim Gueye dafa trompé wu d'adversaire damay bañ ñi xeexoon ci projet bi
nga xeex ba yàlla may la mbir nga trompé wu d'adversaire wala nga mer ba mujj gis sa bopp gis nga lii xool sax naan lii nga ci def day wàññi tiyaaba ji yàlla gis na lépp ku fàttaliku it xanaa ku la bañ a fàttaliku fii gis nga Sénégal dañu toll foo xam ne askan wi ku nekk moo maanaam Sénégal moo doon trier boppam ñi jubadi ci askan wi fare nee ñi jub fare nee naaw fekk yi nag mën nañoo nekk ci camp bi mais luñ gën a dem ñi yàkkamti danañu génn wala nangam te état yaatu na ginnaaw te yàlla xam na ne am na ñoo xam ne c'est des hommes d'affaires wala ay commerçants wala nangam ak nangam su réew mi doxee soxlawuñu poste foofu la ñuy waxee man chaque fois nit yéene la comme ni ko Clédor di waxee kor su baax su chaque fois nit yéene la nangam poste fan yële nit daf ma wax benn député ndeysaan daf ma gis doon ma proposé naan ma non su ma mënee man est-ce que mën nga maa may ma kii pour gars yi def la charge d'émission mais man salaire u ma charge d'émission li ma média yi fay képp li nga xam ne maa ngi koy am ci média man xaw naa ñaarte salaire u charge d'émission man sama bopp parce que li ma yor nag mën naa ne suñu borom ma dimbale xam-xam la am na nit ñu ko soxla pour ma wax ko nit ñi kon yàlla bàyyiwuma te maa ngi beneen liggéey boo xam ne maa ngi koy teg su bis nag fañ ma mën a teg ma war fa mën a liggéeyal Sénégal soxlawu mu ñu teg ma fa parce que saa wolof la daf ci sonn wala nangam déedéet nañ ma buñ demoon ba xalaat ne war nañ maa teg fenn wala nangam pour ma joxe rek pour mu kii parce que nekkul lu ma def obsession suñ demoon ba koy def nañ ko def pour Sénégal jàpp ne amal naa fa Sénégal njariñ mais pas lu ma amal njariñ man parce que sama njariñu bopp wax dëgg yàlla am nekkul ne moo may bàyyi ci mbir dafa am loo xam ne dama ko defoon di ci jaamu yàlla man saa yi ma masaan a wàcc di xeex ci combat bi ak nu ma ko xeexee damay jàpp ne dama koy jaamoo yàlla état d'esprit boobu laa bëgg ñëpp ne ci man Ousmane Sonko yoreelu ma dara keneen ak keneen yoreelu ma dara li ma ci gën a soxla ci ñoom maa ngi koy am muy respect parce que démb ko président assemblée nationale wàcc ci ascenseur nar a dem seen la daal di ñëw ba ci say kii nuyu la ba pare teg ci waroon ngaa doon député loolu rek doy na sëkk te kii nekk président assemblée nationale doon fa njiit nga xam ne tey moo yilif bu ñu doon wax ku yilif député sax xeen yilifoo ko ñu ne kooku la moom moo demal boppam ba jàkkaarloog yow wax la loolu rek reconnaissance la. ministre de la justice nuyu la jaar ci sa tur man jàppoon naa ne sax xamuma rafetlu liggéey bi ngay def maa ngi koy wax Demba Thioune sànq ak yeneen kilifa naan ñu yow ak Demba Thioune diwo bi ngeen daan def nga xam ne moom ci ko terme juridique yi muy wax ni ngeen di déggoo nga di ko wax ci wolof nangam ak yu demee noonu kon amul lu fi nit di yàkkamti bëgguma sax di wax sama bopp dafa am benn waay boo xam ne américain la woon ay 2001 mu ñëwoon seet si sëñ Bakke Daaru Rahman sama sëriñ fekk ko fi ñu juyoo demoon Amérique bon te li muy lekk mënul woon a lekk suñ lekk yi boobu maa ngi woon doon xale bu ndaw yor suñ machine wala di am weccet ne waa ji dama koy jël en charge nangam pour reer yi muy mën a reer ak ay jën yuñ koy defar ak ay nen ak yooyu am waaju nekk ca koñ ba rek lii ñu moom miin Daaru Rahman lañ ko xam jàpp ne waa ji américain bi amal na ko njariñ ki mu waa ji mujj sax andi ko Dakar jóge sax Touba ak waa ji ñëw nekk ak moom Dakar fii ñu teg ci ay weer waa ji ko yóbbu woon andi woon Dakar fi ñëw naan ma sa waa ji defeyan la dama ko yóbbu foofu mu gis benn ibaadu rek takk ko dem nekk jeeg ibaadu bi di yàqaale deru ibaadu bi sax banaan nekkaaleem la bi ñu waxee ma ne ko diw mu ne ma ne ko xam nga lu la sonal mu ne ma ne ko da nga deful woon te yàlla tax ma ne ko yow maa ngi lay gis ak yére waa ji am na yére yoo xam ne yaa ngi koy sol ay yéreem la ma ne ko xam nga ne man la ko njëkk a proposé mu ne ma ne ko waaye dama ko yërëm man xooluma américain bi doomu aadama bi laa gisoon di ko defal te yàlla tax lenn laa jël lu ma nangu jël ko ci moom muy siyaada jullikaay bu dul loolu leneenam laalu ma te siyaada bi ma bañee sax dafa déplané wu ma doog a xool ak yeneen yu ma doon jox ma doog a xool siyaada bi jël ko na nit ñi di def te yàlla tax tolluwaay bu am solo la maam Thierno Ibra Faty ku mu raw ci yoonu sëñ Bamba wi loolu la rawee maa ngi leen di jaajëfal di wax nag ne alhamdulilahi rabbil alamin comme ni ngeen ko gisee procès bi coow li ak li mu doon kii yëpp suñu temps jël nañ ko waaye li ñu wax rek mooy dëgg mooy mujj suñu digganteeg Ousmane Tounkara di wax nag waa Zeko journal la Zeko yàgg ngeen a bind de xanaa bu subaa da ngeen bind bu subaa xanaa da ngeen bind ne
la xewoon comme da ngeen a ñëwoon bindoon lu leen neex wax sax lu dul dëgg dégluwu leen ma dégluwu leen Demba Thioune xanaa bu subaa da ngeen bind di leen jaajëfal bu baax te di leen baalu ak